avion salaatul fatih daal di jëm ci péeyuk yàlla gi di wirdu salaatul fatih bi dafa mel ni benn éponge boo tooyal di ko effacer sa tilima yu seetu xol ndax xol day tilim ñu ne yonent bi wama jilaawuhaa mu ne zikrullah xol day tilim comme seetu la mel ñu ne yonent bi lan moo koy effacer mu ne tudd yàlla nga jël salaatul fatih bi mu mel ni éponge boo xam ne da nga ko tooyal di bomb sa tilima yu seetu xol pour jant jëmm yàlla gi mën a tàppe ci sa seetu xol nga mën a ràññee kan mooy yàlla bàyyi nee ne soo waree avion salaatul fatih wala boo nga téye contact ak salaatul fatih laay wax parce que nit ki xam na yàlla am na mais gisu ko moo ngi mel ni ku nekk ci néeg fay lampe bi xam na ne moom am na mais gisatul boppam te guddi la xam na ne moom moo ngi ci néeg bi am na mais gisatul boppam comme nam xamee ne yàlla am na mais gisul yàlla su bëggee xam yàlla fan la nekk wala bëgg a gis boppam moom fan la nekk na laal contact bi su ko laalee su tàkkee day gis boppam moom tamit su naam naam may leen ñu tuuti fiñ bëgg a yeggaguñ foofu aham bi xam na ne yàlla am na mais gisu ko xamul analaat naka moo ngi mel ni ku nekk ci néeg baa ngi lëndëm xam na ne moom am na waaye gisul boppam moo ngi ci biir néeg baa ngi lëndëm xam na ne am na waaye gisul boppam ginnaaw su bëggee gis boppam day laal contact bi bu boobaa xam bi tamit sa bëggee xam yàlla na laal contact ak salaatul fatih bu boobaa nag bàyyi nee na yajzibuhu jazban yàlla xëcc la benn xëcc mu ne su la xëccee jaam ji dootul xam ci xëcc bi boppam dootu fa xam lu dul boppam léppay effacé wu dara du fa des lu dul yàlla laa yaarifu al abdu fihi nafsahu wala gayrahu wala awalahu du xam njëlbenam wala axirahu dootul xam mujjantalam su la yàlla xëccee jëlee la fa nga nekkoon yow yóbbu la fa mu nekk moom doo fa gis njëlben doo fa gis mujjantal ndax yàlla ci boppam soo ko xamee da nga fekk njëkkul mujjul ndax su nekkee ne moo njëkk xanaa dafa am kum doon njëkkanteel ñu nekk ñaar dafa am place bañ doon njëkkante dafa am jamono gañ doon njëkkante loolu dafa bëri te fi yàlla nekk bëri amu fa kenn fa nekk bàyyi nee na soo duggee ci pay boobu doo fa gis awwaliya doo fa gis axiriya la awwaliyata hunaaka wala axiriyata hunaaka boobaa rek jaam ji effacé wu ndax lim teewloo yàlla ci dënnam yëgatul gisatul lu dul jëmmuk yàlla gi bàyyi nee na mu dugg pay boo xam ne qabla al qabli wa ba'da al ba'di qabla al qabli pay bi moo njëkk ci boppam pay yi yàlla gee ko njëkk ndax njëkk ba léegi jamono la wa ba'da al ba'di mooy mujj tamit pay yàlla bee ko mujj day dem ba jeex fekk pay yàlla baa ngi fi ba'da al ba'd laysa laha awwalun wala axirun mu ne yàlla fa mu nekk amul njëlbeen amul mujjantal wala fawqun amul kaw wala taxtun amul suuf ñu ne loolu naka nan la mel Cheikh Abdoulaye ne soo gëmmee sa bët la ngay seen foofu amul kaw amul suuf amul biir amul biti amul dugg amul génn amul ana amul naka jaam ja su fa duggee nag fan yel muhibbu fi mahbubi ka bëggoon yàlla jeex na ca kam bëggoon mooy yàlla falam yabqa illa allahu dara des fa lu dul yàlla la shay'a ghayruhu foofa nag la yonent bi sànni Seydina Ali ci biir laa ilaha illallah gi nga xam ne njëlbeen gi mën nga wax laa ilaha illallah waaye mujjantal gi allah ngay wax parce que laa ilaha dàq la allah saxal la laa ilaha da ngay dàq allah da ngay saxal soo demee ba xam yàlla da ngay xam ne la ngay war a dàq nekku fa ba ngay dàq kon yaa ngi yàq sa temps fan ngay yem mooy allah allah Shibli benn wali yàlla la fu mu daan toll allah allah la doon sikare allah allah ñu ne ko yow lu tax doo wax laa ilaha illallah allah allah rek ngay wax mu ne maa mana ani an adkura laa ilaha illa allah illa liyalla amuuta fi sahra in nafi qabla an asila bi saahilil isbat dara terewu maa wax laa ilaha illa allah lu dul bañ a dee ci àllëg dàq balaa maa yegg ci géejug saxal ndax àllëg dàq mooy fa ngay dàq lu dul yàlla soo yeggee da nga xam ne la ngay dàq nekk fa wala sawfa taalamu anna sayraka lam yakun illa ilayka falaw balagta al manzila aliyu nag xam ne ndeke dara nekk fi lu dul jëmmuk yàlla gi yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko di ko imtihaan ndax nit soo ko tarbiyoo léeg-léeg da nga koy laaj imtihaan ko xool fan la toll ndax am na yëg-yëg ndax am na mos-mos ci yàlla yonent bi ne ko yaa aliyu mu ne ko kaana allahu wala shay'a maahu amoon na jamono
yàlla rek a fi nekkoon lu dul yàlla nekku fi ba mu waxee loolu déglul tontu bi koy Seydina Ali tontu nga xam ne xaqiqatan kii dégg na yàlla kii mos na yàlla kii xam na yàlla ndax ku dugg ci maqaama fanaawu su waxee rek da nga xam ne kii yegg na yàlla waaye kuy fanaawulu te fanaawul di xam-xam lu te xamul su waxee benn baat bu njëkk bi mën na dajeeg dëgg waaye soo ko dégloo su kanamee rek da nga fekk mu saaraan mu mel ni dof ja nga xam ne dañ doon seetu weer wi gisuñu ko dof bi jékki-jékki ne weer waa ngi nii gaa yi xool dajeeg weer bi ñu ne ah di ko defatul mu dégg ñu koy wax mu ne weneen a ngi nii ñu xam ne ndeke kii ba léegi dafa dof ginnaaw moo ngi gis beneen weer kuy xam-xam lu te xamoo noonu lay mel dafa mel ni xam nga léegi da nga lépp yàlla la loolu ku nekk mën na kaa wax lépp yàlla la ku nekk mën na kaa wax waaye suñ la toppee da nga saxal leneen lu dul yàlla moo tax fanaaw bi ku duggul ci xaqiqa xadratu Cheikh Ibrahim soo ko xam-xam looy doo ko xam danañ yegg ci li Baye Diouf wax léegi ci xam yàlla bi incha allah léegi ñoo ngi ci Seydina Aliyu ak nan la waxee nafsu xaqiqatu nafsi lañ ko laaj ma leen di waxal nag kan mooy Seydina Ali d'abord balaa dara parce que ci ki gën a xam yàlla ci sahaaba yi la bokk Seydina Aliyu toog na benn bés fëgg dënnam ne inna hahuna la ilman jamman law asabtu bihi lakinan fii xam-xam ku yaatoo ngi fi suma amoon gëléem yi ko yenu te Seydina Ali nee ni lawla al inayatu la awqatu sab'ina ba'iran min tafsiri ba'il basmalati su nekkuloon inaaya danaa firi baa'ul basmala point bu nekk ci bismillahi rahmani rahim danaa ko firi boo xam ne dañ ci yen juróom-ñaar fukki gëléem 70 gëléem bañ 10 ci firi baa'ul basmalati point bi rek mooy bismillahi point bi dafa am lu muy junj moo tax Amr ibn al-Farid kenn ci wëlu yàlla yi la nee na péyug yàlla gi wax naag moom ne ko falaw kunta bii min nuqtatil baa'i xafdatan rufita ila ma lam tanalhu bi hiilati yow Amr ibn al-Farid soo meloon ci man ni point baa bi mel ci man ndax dafa suufe soo suufelu woon ba dammati sa am kon danaa la may loo xam ne ma lam tanalhu bi hiilati mënoo ko jotee ci sa pexe kon ndeke baa bi dafa am lu muy junj Seydina Ali ibn Abi Talib ak